مقدمات الأمداد في المزايا المفتاح مقدمات الأمداد في المزايا المفتاح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. liggéeyu jumaay Serigne Mourtada képp ku ci def sa barkelu 76 240 40 99 mën nga ko jaarale itam ci wéew. ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi rek dañ koy tënk dañ gën koo mën a jariñoo sant boroom bi nga xam ni moo wax ci téeréem bu tedd bu leer bi na ngeen moytandiku xërëm jaamu xërëm waaye na ngeen moytandiku wax lu dul dëgg jaamu xërëm wax lu dul dëgg ñaan xéewal ak jàmm ci ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu yéen nit ñi nañ moytu gàkki làmmiñ bëri na luy gàllankoor nit ki boo légee mi ngi bàyyi ko ci làmmiñam waaye nañ moytandiku seede loo xam ni leeruñu seede loo xam ni tamit du dëgg nañ koy moytandiku bu baax a baax ndax mbugal ma ca yàlla digge day mbugal mu tar mu metti la. yàlla daa lënkale seede lu dul dëgg ak bokkaale yàlla shirk ni mu amee doole nga xam ne yàlla dañu dinaa baale lépp ba mu des ku ma bokkaale moom la lënkale ak seede lu dul dëgg nga xam ne daanaka da nga naan seeni daal jaa tolloo. suñ borom nee na moytu leen jaamu xërëm waaye moytu leen seede lu dul dëgg. imaam Ahmad moo ko solo ak Tirmidi yi imaam Ahmad ñu jëlee ci imaam Ahmad boog ak Tirmidi yi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñoo xutbaal benn xutba ni yéen nit ñi da ngeen xam ne seede lu dul dëgg day dafa tolloo bokkaale yàlla yonent bi di ko baamtu ba muy ñetti yoon daal di jàng aaya boobu suñ borom di wax ne na ngeen moytandiku jaamu xërëm waaye na ngeen moytandiku seede lu dul dëgg. te mbokk yi seede lu dul dëgg bëri na lool ci jamono ji mu jël ci Abubakar mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni xanaa duma leen wax bàkkaar yi gën a rëy nga xam ne bàkkaar tolul ni moom ñépp di ko déglu ñu ni ko xàkkay yow sang bi ba ca njëkk mooy bokkaale yàlla. mbokk yi bu neex àdduna neex ba nga jël place yàlla jox ko nit wala nga jël jëfi yàlla jox ko doomu aadama déedéet loolu kenn du ko def li yàlla moom jox ko ba mu doy sëkk li keneen moom nga jox ko waaye yàlla li mu moom kenn du ko moomaleel nit kenn du bokkaale yàlla. mun leen ba ca des mooy gëdd sa ñaari waajur bëcc ngeen leen te jamono ji mu bari lool tam nga xam ne waajur yu bari dama ko fiy wax ci xutba yu bari waajur yu bari maanaam seen njaboot daanaka xamuluñ leen dara njaboot gi tam ñu ci bari tegatuñ leen fenn ñoom waajur yooyu. njaboot gi daal waajur wi ñuy profité ko màggal boo ko xoolee waajur wu am dara la ba tey boo xam ni yaakaar nga ci moom boo paanee mu dépanne la waajur boo xam ni yaakaar nga ci moom wërsëg ba mu am nga mën koo naxa nax ba am loo ci am waaye waajur yi nga xam ni yorut lu mu yor yaa ko jox boo moytuwul waajur woowu boo moytuwul kenn du ko classé. yenn saa yi ñu rey ko te deewul day ne ci kër gi du xam li xew du yëg li xew dara du ko xam moom day mel ni rek benn statut buñ bàyyi ci kër gi. yenn saa yi nag nga defal ko ci kër gi benn ruq boo xam ne yow sax doo ko defal néeg boo xam ne ku dugg ci kër gi gis ko waaye da ngay xool fa gën a ruqe ci néeg yi ci kër gi rek nga daal di ko fay ber moom daal day mujj doon ku nu ber moom daal day mel ni rek yow mi yor sa dara ci kër gi bàyyi ko ci barab di ko yóbbul lekk ak naan waajur wi mujj na noonu lay mel moom daal bu heure lekk góor gi añam dem naam ñu ni waaw ndoxam mbaa yaa ngi koy may ndox waaw yenn saa yi sax yow mi doom ji doo lijjanti ci loola doo fa dem sax bay xam ndax xew na ba dégg yow daal ñi ci kër gi ngay lijjanti ba xam góor gi añam dem naam ndox mi dem na nangam dem na loolu kat moo yeneen yi ci kër gi ñoo ko yamle ndax yooyu itam yaa ngi lijjanti ndax seen añ wala seen ndox dem na waaye li mu waroon a am mooy saa boo xëy see ziyaare si ko sàkk mu ñaanal la saa boo gontee ziyaare si ko xool nu mu fanaane toog ak moom ab diggante waxtaan ak moom ba xelam dellu si ba xelam gën a dal looy def nga ñëw waxtaan ceeg moom looy def nga ñëw waxtaan ceeg looy nas nga ñëw waxtaan ceeg moom mu jox la ci xalaatam nga booleeg sa xalaat dem waajur noonu lañ koy fonke mbokk yi te lépp loo am ci teraanga nga defal ko daraja ju la yàlla mën a may soo ñëwee ba ci kanam nga sippi daraja yépp won ko ni doom laa ab donga laa ab taalube laa ci sa kanam ni ngay gàpparoo ci kanamu sëriñ bi won ko ni donga laa ab taalube laa loo mën a am rek bu sëriñ bi ñëwee moom da nga koy teg ca kaw toog ci suuf loo mën a am rek fii bu sa sëriñ ñëwee da nga koy teg ci kaw toog ci suuf gàpparu doo ko nangoo siggi sax teen di ko xool da ngay damm sab gis toroxlu di ko xool waaw loolu moo war sa baay looloo war ci sa baay soo ko deful rek xamal ni luppe nga soo ko deful rek xamal ni lu peng kon mu ne gëdd sa ñaari waajur fekk yonent bi nee na daa soonu boobu yon bi wax loolu daa soonu waaye ba muy bëgg a wax lii dafa jóg toog daal ni dama ne xanaa wax lu dul dëgg mooy ñetteelu bàkkaar bi gën a mag dama ni mooy seede lu dul dëgg di ko baamtu ba ñu aka neexoon mu noppi ndax sonn gi mu sonn ci baamtu bi mooy wax lu dul dëgg
ak seede lu dul dëgg. te mbokk yi ku nekk rek xoolal domaine ba nga nekk di fa yëngu na fa wax lu dul dëgg bëree ak seede lu dul dëgg bëree. suñ doon indi exemple yi fii duñ fi jógee maanaam ku ne domaine ba ngay liggéey rek di ca yëngu xoolal na ca wax lu dul dëgg bëree ak na ca seede lu dul dëgg bëree. xool leen ko rek ngeen xool kon yonent bi tegaat te ni ki nga xam ni day seede lu dul dëgg day yowmal xiyaam tànkam du ko jéggi siraat lu dul yàlla sóob na ko ca sawara lu dul yàlla sóob na ko ca sawara. te loolu ak ni mu baree léegi jamono ji mbokk yi kon suñ borom dafa digal way gëm yi ci ñu sàmm seen ngëm waaye tam mu digal leen ñu bañ a jënde kóllëre gi ñu am ak seen borom ñu bañ koo jënde njëg gu néew muy àdduna gii. kon ginnaaw mbokk yi nañ xam ni seede lu dul dëgg mooy seede loo xam ni ay nar la nga ñëw seede ko loo xam ni amul nga seede ko loo xam ne amul benn cëslaay ci wér nga seede ko moo xam dangaa seedeel nit ngir yow kee sa xol neexul ci moom mi ngi xëccoo kenn dara nga ñëw seedeel kii wane ni moo ne ci dëgg ngir da ngaa mere kee wa illaa moo xam it kee daf laa dig kadagum lay jox ñëwal rek nga defal ma témoin bu ma paree dinaa niinal sa ceeb wala bu ma paree moom di nga kontaan dina am benn affaire bu ma la defaral nga daal di seede lu dul dëgg nag bul jàpp ni rek mooy ñëw ni lii am na nga ñu ne la ndax am na yaa ko fekke nga ni maa ko fekke du loolu kese de ba ci sa signature bi ngay def diw mii jaay na diw mii terrain bi nangam ak nangam ni la sa waay dama bëgg nga témoin ma yow yëgoo fu mu ko jaayee terrain gisoo fu mu ko jaayee terrain xamoo fu mu xewee nga daal di ñëw dóor sa signature mu bind sa numéro carte d'identité daal di kase yow seede nga lu dul dëgg di parce que li nga seede xamoo ci dara seede nga lu dul dëgg ci jaay yi da ciy bëri ci yenn acte yenn yu bëree bëri jëflante yu bëri dañ ciy demander ay témoin yow nga ñëw témoin loo xam ne fekke woo ko xamoo ko yëgoo nu mu xewe nga ñëw attana teewe mel ni yaa ko fekke yaa yëg na muy xewe yaa xam na muy xewe yenn saa yi nit yóbbu la tribunal ni la sama certificat de mariage bi wala sama doom ji dama koy defal jugement wala dama koy defal nangam nga ñëw témoin moo juddu waxtu sàngam délai sàngam te wàññi na juróomi at ci atam wala wàññi na juróom-ñaar at ci la bokk de te bari na léegi ci la bokk de buñ ko ci génnee parce que li nga seede du dëgg parce que nee nga kii 82 la judd te ma nga judd 1977 dindi na juróom-ñaari at sànni moo tax da ngay gis ci jamono ji léegi nit di liggéey bay raam nit li baaxatul dara baaxatul muy ko nit liggéey parce que mënut a ret nit bëgg naa retraité sax te mënu ko parce que daa wàññi fukki at ak nangam sànni te maam diw ko seedee woon te lañ seede xamuñu ci dara yenn saa yi nit sax defarlu certificat de mariage boo xam ne sëy ba sax amul ngir xëy na benn lu mu bëgg am ci administration bi te ñu laaj ko certificat de mariage wala impôt yi ñu koy dagg di ko laaj certificat de mariage nga dem seedeel ko ni moo takk diw sëy nañu ci waxtu sàngam te diw mii du soxnaam boo moytul jabari jàmbur la sax soxna si jàmbur la diw mii du borom këram boo moytul borom këru jàmbur la nga seede ni ñoom ñaar sëy nañ ngir àdduna kese yow ma ko seede xoolaatal sa bopp sa diggante ak sa borom yow mi ñu ko seedeel xoolaatal sa bopp sa diggante ak sa borom sëñ bi bëri na ci administration mënumaa joxe exemple yëpp ku nekk domaine ba ngay liggéey rek boo demee càmbar ca loola xam ne loo ca seede te du dëgg dugg nga fii loo ca témoin te xamoo ci dara sax dugg nga fii kon nañuy góorgóor ba lu ñuy témoin lu ñuy seede nañ ko xam kon mbokk yi nañ xam ne seede mbokk yi lu dul dëgg seede daa war a doon loo xam li ngay seede na nga ko xam lépp lu la nit di seedeloo wala mu la koy témoin loo na nga ko xam ba pare doo koo seede doo koo témoin na nga ko fekkee xam ne lii nii la amee nga doo koo témoin doo koo seede su moo tax suñ borom ni njulul ki nga xam ne daa seede dëgg te la mu seede muy dëgg xam na ko illa man shahida bil haqq wa hum yaalamun mooy ki nga xam ne daa seede te li mu seede leer na ko ni dëgg la te xam na ni lii moom xam na li mu seede dëgg ni nii la amee kon kooku rek lañ may mu seede moo tax suñ borom ni ngalawaay bul nettali loo xam ne xamoo ca dara ndax na nga xam ne sa dégg-dégg bii mooy nopp yi sa bët yii di gis sa xol bii di xalaat yii yépp yàlla dala koy laaj boo liggéey yomal xiyam kon na nga xam ne seede lu dul dëgg ku ko def na nga xam ni yaa ngi toggoo mbir yu dangereux bakkaar yu dangereux ba ca njëkk mooy wax lu dul dëgg te wax lu dul dëgg ak ni mu baree ci jamono ji te xoolal Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci benn téeréem defe naa bu ma juumul Tazawudu Sixaar ne nit ki wala Jawharu Nafis ne nit ki bu waxee lu dul dëgg waxam gu dul dëgg day yéeg ba ca arash nga xam ne moo gën a kawe palaas yi yëpp. lu dul dëgg diw doomu diw ak diw yàlla bind foofu ne diw mi waxkatu lu dul dëgg la wàcce ko ci kaw suuf ñu bind ni diw mi waxkatu lu dul dëgg la ñu bindal ko juróom ñaar fukki bàkkaar yoo xam ne bu nekk daal toll ne montagne ba ci Uhud da nga naan bu nekk ëpp jumaa ji ci juróom ñaar fukki bàkkaar ci waxam bu dul dëgg boobu benn bu dul dëgg boobu te ñaata nit ngay gis ñuy wax loo xamante ne du dëgg te duñ ko sax yëgal seen bopp mbokk yi
te boo seedee lu dul dëgg boole nga wax lu dul dëgg, boole nga fent loo xam ne amul, boole nga wax lu dul dëgg, boole nga fent loo xam ne amul. moo tax suñ borom ne na ngeen xam ne ñii fent wax lu dul dëgg, ñi nga xam dañuy wax dara te du dëgg, nañ xam ne ñooñu gëmuñu yàlla. kon képp moo tax yonente bi ne ko julli dina def nangam, julli dina def nangam, julli dina def nangam, mu ne mën naa ne waaye biñ ne ko ndax julli dina wax lu dul dëgg, dañu déedéet suñ borom a ko waxal boppam ci alquran, nee na ñiy fent wax lu dul dëgg ñooñu ñi gëmul yàlla, ñooñu ñi gëmul yàlla, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne duñu waxkatu dëgg. kon nañ xam ne mbokk yi sax na ci Sahihayni ñu jël ci Nu'man bun Bashir radiyallahu anhu mu ne sama baay de damaa may ak may, waaye sama yaay di Ummu Umra bintu Rawaha ne sama baay may gii nga may sama doom ji de ànduma ci, lu dul damaa dem ci yonent bi mu seede ko. ba ma demee ci yonent bi ngir mu seede ko, yonent bi daa laaj Nu'man ibnu Bashir ni ko ndax sa doom yépp nga may lii nga may sa doom ji, mu ne ko déedéet, mu ne ko ragal leen yàlla te maandu seen digganteeg seeni doom, bul may kii ba kii, maanul ci digganteeg doom yi. ba pare nag ne leen man du ma seede lu dul dëgg, du ma seede loo xam ne maanaam ak jeng la, maanaam ba ci seede sax duñ la digal nga seede lu dul dëgg waaye loo xam ne jubul bu ko seede. lii normalul nii la amee waaye normalul ñu seede la ko neel maa lànk, parce que sunu sang bi jàngal ñépp nee na du seede lu jubul moom du ko seede, lu awul yoon du ko seede. kon bi ko Nu'man bun Bashir waxee ne may naa sama doom ji te mayu, mu laaj ko ndax may nga ñu ci des, mu ne mayu ma ñu ci des, dani ko maandu leen seen diggantey doom ni lii nag du ma ko seede ndax ak dëng la te man du ma seede ak dëng. Nu'man ibn Bashir delluwaat ca këram daal di nangu lam mayoon doom ji boolewaat ko ci alalam. kon yéen jaamu yàlla yi nañ xam ni seede lu dul dëgg day donte pour sa bopp la, wala ki gën a jege nit sa xarit lu mu nekk sa xaritu benn bakkan, bu ko jënde yàlla. lépp lu mu lay def loo xoolal ba xam di nga ci am daani yàllam déet. la ta'ata li maxluqin mbokk yi fi ma'siyatil xaaliq. kenn du topp mbindeef ak lu mu la jege lu mu doon sa kilifa lu mu la jege ci mbokk, bu ko topp ci lu naqari yàlla. bul mukk dab bànnee xam ci loo xam ne neexul suñu borom tabaraka wa taala. kon ki ngay seedeel ku mu mën a doon ci yow, donte sa mbokk la donte sa waajur la, maanaam bu ko seedeel mukk, ndax suñu borom nee na yéen ñi gëm day nekk leen du ñu jub di seede dëgg, di seede ngir yàlla, donte li ngeen di seede seen bopp la, donte seen ñaari waajur la, donte ñi gën a jege nit ñi gën a jege ci nit ñi ci yow la, nga leen di seedeel na nga seede dëgg te na nga seede lu jub. tawil lana umrana, sahih lana baranan, wahab lana rushda wa tawfiqa ya allahu, wa dammiran kulla a'dain tudur bina qabla alwusuli lana ya allahu wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri ya allahu والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقض به حاجة كل مسلم. عباد الله قوموا إلى الصلاة يرحمكم. مقدمات الأمداد في المزايا المفتاح، مقدمات الأمداد في المزايا المفتاح.